أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñuy dellu si yéen ci suñu bindu Laxdari yu tey mu nekk bindu fanweer ak ñett ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Ahmad Niang ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. ñuy continuer ci waxtu julli yi ak yee ci aju. borom téere bi ne wa man axara salaata ku yéex a julli xataa xaraja ba génn waqtuha waxtoom wa alayhi dal na ci kawam zanbun azimun bàkkaar bu màgg a màgg. ku sàggan ba waxtu julli muxtaar wa raw la daruriya ba raw la te sa sàggante dong nga tax ne kooku nag bàkkaar bu mag dana dal ci kawam. illaa an yakuna lu dul mu nekk naasiyan di ko aji fàtte aw naa iman wala mu di aji nelaw. lu dul ne li tax mu yeex a jullikat mooy ne daf ko fàtte wala daf doon nelaw. léegi nag ki nga xam ne nii daf ko fàtte wala mu doon nelaw bu yeewoo waxtu woowu mooy waxtu julli wa dañuy wax ne waxtu salaatil mansiyati waxtu dhikriha. julli gi nga fàtte bi nga ko fàttalikoo la waxtu mu dugg. mu ne wala tusalla deful julli naafilatun naafila baada salaati subaxi ginnaaw jullik suba ila irtifaa'i shamsi ba jant ba yëkkatiku. bu ñu jullee suba ba jant ba di yëkkatiku foofu dañoo sib ku fa naafila. diggante ba nag am na ci diggante boo xam ne daa araam ku fa naafila mooy bu jant bi commencé fenk cat li génn fekk demul ba lépp génn diggante boobu daa araam ku fa naafila. kon ñaari waxtoo ngoogu bu ñu jullee suba ba pare dañoo sib ku naafila ba jant ba commencé génn ñu araamal ko bu jant ba génnee ba jeex sib ga continué war ba jant ba yëkkatiku. wa baada salaatil asri kenn du naafila ginnaaw julli takkusaan ila salaatil maghribi ba baa ñuy julli timis diggante boobu kenn du fa naafila dañu koo sib. ci biir diggante bi ñu sib nag am na ci diggante boo xam ne daa araam mooy bu jant bi commencé sox bu lenn cat li duggee fekk demul ba lépp dugg diggante boobu dafa araam ko fa naafila. bu lépp duggee fekk julliwul ba timis ba pare dañoo sib ko fa naafila nga xam ne kon lañu siboon ginnaaw tàkkusaan ga moom moo continue ginnaaw bi jant bi duggee ba pare. wa ba'da tuluu'il fajri ak ginnaaw xaruk fajar gi bu ñu xasee salaatu mooy fajar xar na dañuy tere ko naafila foofa dañoo sib ku fa naafila illal wirda ndare ab dog li naa'imin anhu ñeel ku biddanti. ki nga xamee ne nii dafa baaxoo woon kat am na julli yoo xam ne da leen yéex a julli guddi da koy ay naafila yu muy def benn bis mu fàtte ko walla mu daldi nelaw biddanti yeewul kooku bu yeewoo fekk fajar gi xar ñu salaatu may nan ko balaa julli suba dog boobu mu doon def na ko def. kon buñ xasee salaatu moom dañoo sib ku fa naafila benn naafila rek la ñu maye mooy ñaari rakkaay suba wala koo xamee ne nii dafa am dog bu mu daan def ci ay naafila fàtte ko ak shafa ak witar. wa inda julusi imaamil jumuati kenn du naafila jamono bi nga xamee ne imaam bi jiite aljuma dafa toog alal minbari ca kaw minbar ba. foofu moom ci madhab imam Malik dañ ne dafa araam ko fa naafila. lu tax parce que déglu xutba bi dañ ne waajib la kon ki jóg di naafila kay déglootul xutba bi kon bàyyi na loo xam ne ni lu war la waaw mu koy yóbbu ci lu araam. wa ba'dal jumu'ati ak ginnaaw julli aljuma xataa yaxruja ba baa muy génn moom mi doon julli aljuma minal masjidi ci jàkka ja ki julli aljuma dañ ne ko fekk génnoo ca jàkka ja
dañ lay tere ko fa naafila boobu it dañu koo sib bu demee këram nag mën naa naafila fa ida qudiyati solaatu fantashiru fil ard kon yi waxtu mooy waxtu yi nga xam ne dañoo sib ku ci naafila ak yi nga xam ne dafa araam ku ci naafila wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu